أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته إليكم. حديث اليوم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 دعوات مستجابات: دعوة الصائم، ودعوة المظلوم، ودعوة المسافر. صحيح الجامع. بقي سانغ بتاد بي ينتي محمد عليه الصلاة والسلام نيي جانغال تي حديث بي دي نفاتري مم صلى الله عليه وسلم نينا او كما قال نينا نيتي نيان مغي ني يو خامني بروم بي سبحانه وتعالى دوكو ديلو مانام داكاي نانغو نيانو كان اك كان اك كان ما تي نجاك موي نيانات كيغا خامني دا فا وور fek bala moy dagge ak koram lepp lu mu ñaan rek suñ borom bi subhanahu wa ta'ala day nang koor goga kon yow mi nga xamne da nga wor da ngay profito ci sa koor gi bala ngay dagge sa koor ngay ñaan rawati na jamono jo xamene nak ya ngay waja dagge ak koor ma tax yentibi alayhi salatu wassalam jangalon nañu ne su ngeen di dag sen koor na ngeen di ñaan ñaan yi bokko na ci allahumma lak sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma aqartu ñaan ko yu tam bokko mané diko def way lu jitu ngay dok dal bari loy ñaan ci jamono bi nga xamé ni yaangi wor ndax ñaan ya ngay ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala da koy nangu ak nangute ak ñaan nak yalla man nako def ci lo xamné lo lu gën ci yow la taxamuloko wala sax boog mu dencal lako ëlëk bis penc ñaan yeb mu dal di ko nangul duggal la al janna motax ak nangute ak ñaan borom bi man nako def fi ci aduna ñu gis ko waye man nako soppar mi itam defal la ko lo xamni mo gën ci yow ci la nga doon ñaan wala sax bok mu dencal lako ba ëlëk bis penc mu nangul la ñaan yoy dal la duggal al janna wala ñu la nang suñu ñaan ñaan nak lu ama am solo la rawatina nit ki nga xamne dafa wor ñaarel ba ki nga xamne dañ ko togn te amul katan gu mu fayo amul man man amul ben pexé ludul yëgeuti ay loxom ñaan yalla subhanahu wa ta'ala ko ki tam bu ñaané jëmele ko ci ki nga xamne moko togn yalla day nangu ak ñaanam ben ñaan do mu nangu ko fi mu gis ko wala ëlëk bis penc mu dëncël ko ñaan goga waye ala kulli alin ñaan ak ku ñu togn suñ borom bi subhanahu wa ta'ala da koy tangu ñettal bi tam muy ñaan ak ki nga xamne dafa nekk ci am yoonu tukki rawati na tukki mo xamne dafa dagan tukki mo xamne l'islam d'accord nako lu jëme li ngay seeti say soxna wala sa soxna wala ngay seeti sa yaay wala sa papa wala sa mag wala sa rak wala ngay dox mbokk wala ngay outil lo xamne tabarakallah dang koy dundé yow ak sa njabot wala tukki mo xamne dal ya ngay outil alal jo xamne boko amé ding ci dimbalé sa bop dimbalé ci jambur yalla bepp xet tukki bo xamne rek tukki bu dagan la tukki faju ji tukki ngir tabarakallah uti xam xam ak yiko nidu yoy yep xeti tukki la yo xamne dagan na
sokoy def ci bir tukki momu lo ñaan suñu borom bi subhanahu wa ta'ala da koy nangu ndax xam ngeen ne tukki qitahtun min al'azab dogit la dal ci mbugal metti gi muy metti jankwante yeeng cey def budé ku yeeg di wacc la ak yu ko nedu wala ay tangay yak wala amana mariya khifiya wala amana togay bu yag ba wala amana tabarakallah distance bu sari bi ngay tok lolu sax mo tax l'islam nara yow kom da ngay tukki tukki mu sori budé da nga nek ci koor sax maynel la nga ñaka wor budé da nga don julli ñent rakka ci julli gu mëna don maynel la nga koy def ñaar ndax gis nañ ne deug deug ya nga ci lo xamné lu metti metti la borom bi subhanahu wa ta'ala itam nak jeglel ak yermande ak nangu tek ñaan ki nga xamné dafa nek ci am tukki hadith baangi ni قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كي الله صلى تيونيكو تي نون مو ينتي عليه الصلاه والسلام من سلاس دعوات مستجابات نيتي نياني داني كوي نانغ مانام نيتي نياني دال بروم سبحانه وتعالى داكوي نانغ دوك رسيت بوك دعوات الزائمي نيانك كيغا خامني دا فا هور كي بير كورام غا فيك موغي تي كور غا lumu ñaan rek borom bi subhanahu wa ta'ala da koy nangu rawati na jamono jo xamé nak mu ngay wajal pour ndogu wala pour dog ak koram wa da'wat al maslumi ak ñaan ak ki nga xamné dañ ko togn upp doole upp ko doole jël alalam wala upp ko doole jël soufam wala upp ko doole jël ay beyam wala upp ko doole tabarakallah togn ko ci xéti togn yu mëna doon mo xam wax la wala jëf ko ko itam bu amul benn pexé lu dul ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala da fay manam bu yëgëte ay loxam ñaan yalla rek yalla day nangu ñaan gogu directement amul sax fu muy jadd ak kan wa da'watul musafir yi ak ñaan ak ki nga xamné dafa nekk ci yoonu tukki di tukki tukki mo xamni tukki mu yalla gëreem la ak yunus bi alayhi salatu wassalam ko ki tam lu mu ñaan rek borom bi subhanahu wa ta'ala da koy nangu kon mbokk yi nañ profito ñu ngi ci jamono yi koor ñu profito di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla nangu ñu suñu koor te ful ko wa yalla tamal ñi ngi leen fi qadar wa yalla bamtul ñu ko ay at yu bari ñu fekke ko and ak wër ak tal mbokk yi tabarakallah ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu yokal ñu suñu warsak waye jiggal ñu suñu bakkar jiggal borom julit bokk yi ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala reew mi yalla ci yalla yok ak na tangi ak sutura xewal bolem ci mbolem julit yi ñu nek ci bitim rew borom bi subhanahu wa ta'ala sam leen ñu dal ci wat ci njabot gi ak alal ju bari ñu uti xam xam yalla may leen xam xam bu bari tabat ñu nek ci reew mi itam di udalan yalla yalla may leen alal ci bari te barkita nek lo xamne li mu do la ñi febar nek ci lay hôpital yi borom bi subhanahu wa ta'ala mi safar yalla yalla safar leen ñi nga xamne tabarakallah ñi ngi ci yoonu tukki yalla yalla yeggal leen fa ñu jëm ñi nga xamne tabarakallah ñi ngi ci kasso yi yalla yalla yegg genné leen fa ba do duñ def leen fay delé wat ñi nek ci xat xat yalla teggi leen ko yalla yalla defal sunu mbir ci zahir defal ko ci parti ñu jéggal ñu jéggal sunu wax juro jéggal bolam jurit inna uhidu ila al-islah ma sata'tu wa ma tawfiqi illa billah ari tawakkaltu ilayni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh da fay ko du len bole ken lole doyna kontane gor gor lole ci ko ku jullit na awer ko sude amul nganta bal hubum ko ta khane ku war bangon burda